لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساخني الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري أحلل عقدة من لساني يفقه قولي سدد لساني نوير جناني صفي أماني وسد برائي وذكي لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثليا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا ñu ngi nuyu mbokk taaliba yi di leen ziyaare bu baax di am mbégte di fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen émission Fathul Manaan bi ñuy amal fii ci seen chaîne bu mag bi di Xidma TV Xidma TV di chaîne bi nga xam ni mooy liggéeykati borom Tuubaa yi di bale ci jumaa ji guddik alxames gu nekk di bale lépp li war jumaa ji waaw bala ñoo tàmbali nag liggéey bi ñuy ñaanal bu baax saaxibul fadila wal wasila Cheikh Mahamadul Muntaxa suñ borom dolli ko fee yàggal lool ca wéral ko di ñaanal bu baax alxaaji maam Thierno ibnu Sëriñ Cheikh Awa Balla suñ borom yàggal ko fi lool ca wéral ko ak mboolem kilifa yëpp ak mboolem cheikh yëpp di siyaar suñu sëriñ bii ñu jàkkaar lool Cheikh Abdul Xaadir ak mboolem ñi nekk ci daara ji yëpp di amaat bu baax confirmer liggéey bi comme niñ ko daan defee weer wu jot ñu amal ko émission bi Fathul Manaan boobu ba léegi nag gëj nañ koo amal waaye dañoo nekkoon di liggéeyaat ba buñ ñëwaatee incha allah gën a mën a indiwaat ay mbir yu gën a bees ak ay invité yoo xam ni yuñ gën a xam bu baax di borom xam-xam yoo xam ni dana mën a ànd ak ñoom liggéey bi ak thème yu wuute tey nag numéro bi dañ ko fas yéene amal ñun ñi nga xam ni ñooy saytu émission bi muy seen mbokkum taalibe sëñ Mbàkke Mbuub li nga xam ni nag bëgg nañ koo waxtaane ci Fathul Manaan si numéro bi nga xam ni mooy 5e numéro bi jëmale ko ci almubaa'a di jaayante ak jaayante thème bi nag yaatu na lool wax dëgg yàlla liñ ci mën a jukki waaw ndax li ci jubluwaay bi mooy buñ ko waxee même bu fekkee am nañ ci ñaari nit yoo xam ni am nañ ci dégg ba mu jële leen ci benn bërëb yóbbu leen tax bu ñu waxee boo déggee suñ borom wax yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullah wa abtaqu ilayhi alwasila wa jahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun loolu nuru naag ni suñ borom wax ci ñi nga xam ni ñoo gëm suñu borom tabaraka wa taala gëm yonenteem bi dana yell ñu wut koo xamante ni bii dana leen dimbali ci seen yoon wi nga xam ni mooy yoon wa gën a gaaw yoon wa gën a wóor man leen a jokkale ci suñu borom man leen a buñ ca jaaree ba àgg ci suñu borom mooy li ñëpp bëgg ndax tëb rek jógee ci bërëb àgg ca moom mi nga xam ni mooy jàlla waala loolu wax dëgg yàlla yombut waaye nag ku yàlla dimbali ba nga gis bërëb boo xam ni wala nga gis koo xam ni doy na la ci sa digganteeg borom bi tabaarak wa taala nga jaare fa mu yóbbu la ndax bu li nga xam ni moo fi nekk ñu créé ko fi mag ñi créé ko fi muy turuux yi ñuy koy wax tariixa loolu mooy jubluwaay bi ndax ku mel ni Cheikhul Khadim nga xam ni moom mooy borom yoon wi waaw moom moo xam ni moo créé yoonu murit li nga xam ni wax na ko ci koo xam ni bëgg ngaa àgg ca suñu borom yoon wi nga xam ni tracé na ko ni képp koo xamante ni bi bëgg ngaa àgg ca moom bëgg ngaa tey ji àgg ca suñu borom yoon waa ngi nii ndax siiw na lool ñu nettali xissa yi naan daaray ji nga xam ni doon na fa jàngale lu jiitu yoon wi di sosu ca Mbàkke Kajoor muy daaray sëñ Mamor Anta Sali jooju nga xam ni
ay boroomi xam-xam yu mag, ndax sëñ Mor dafa taxawaay boo xam ni dafa amoon taxawaay boo xam ni ci diine lislaam borom xam-xam bu mag, nekkoon imam bu mag, nekkoon xaafis bu mag, ba ñi doon saytu xam-xam ci jamono jooja ku nekk xamoon nga ko. fu nekk nit daana fa jóge di ñëw Kajoor gi ci Maam Mor Anta Sali di wut si xam-xam. waaye nag diir ba mu fay nekk moom ku tedd ki taxawaay kuy jàngale demoon na ba mel ni noo xam ni ñi newoon ci daara ji sax ci bëri taam woon nañ yem ci moom, ndax ni mu ko daan defee ak dégg gi mu déggoon. ba ñi am na téere yu mu taalifan yoo xam ni jot na am na ñoo xam ni ci daara ji doon nañ ko fa jàngale ci téere xam-xam. kon nag loola yàgg na, ndax loolu yëpp ay moyens la, ndax pour àgg ci suñ borom il faut nga am ay moyens yoo xam ne moo lay àggale. loolu nag téere yi xam li ni ci téere yi da cee bokk. waaw loolu nag mooy rabbi azhabaka bil himma jooju wala turabbihim bi darsi faxat. loolu ba mu koy wax booba ña nga xam ne xamuñu woon lam doon wax wala dégguñu woon lam doon wax ñu ci bëri dañoo beroon seen yoonu bopp, ndax loola xamuñu ko woon. waaye tey jii loolee ko suñ borom joxoon digal pour mu def ko ni ko ñi nga xam ni dañoo yam ci jàng xam rek mën naa am doo ànd ak ñoom, waaye yitte ju mag ji nga xam ni mooy tax a àgg ci suñ borom. loolu nag di nuroog thème bi ñu wax muy jaayante gi, ndax ca booba ba mu waxee loola am na ñu ànd ak moom, am na ñu jël seeni bagages dem. waaw ña des nag ndax ña ko jàppe woon borom xam-xam ca jamono jooje kese mën naa am dañuy fexe xam li mu xam. waaye ñi nga xam ne nag suñ borom defal na leen maanaam ñu am yëguk ni kii kat li nga xam ni sañ na ko ba ni du koo xam ni da xam-xamu kese wala turabim bi dar si faqat yitte ju mag jooju kon nañ fi jima toog fexe ba am loola. waaw bu ñaan mag ñi àndoon ak Serigne Touba ña jaayante woon booba ak ñi ñëwaat ginnaaw bi ba ci suñ jamono étape bu mu ci mën doon wala période bu mu ci mën di doon rek boo jàngee ca ñooña da nga ci jàng ak taalibe gu mat sëkk ak gis ni ñi dañoo jaayante woon joxe woon seen lépp. waaw ndax lu jiitu ñooñu muy sahabatul kiram ñi nga xam ni suñ borom dafa wax ni inna allaha asra minal muminina anfusahum wa amwalahum waaw dañoo jaayante ak suñu borom seeni alal, maanaam seeni bakkan, seeni jëmm ak seen lépp loolaa jiitu alal yi. anfusahum wa amwalahum fi sabilillahi. waaw loola nag yombut wax dëgg yàlla, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sahaaba yi meloon nañ ci moom, gëmoon nañ ko gëm bu koo xam ni fu mu leen mas a woo rek ak ci lu mu leen mas a woo rek lu jëm ci lu yaatal diine ji ba tey ji gaa yi baax yooyu mën cee jot muy awliya ba tey ji ñu mën cee nekk ñun ñoom ñoo ñu ko yombal. waaw kon saxaaba yi bu ñuy wax ak jaayante mën nañ koo jàng ci ñoom, ndax Sëriñ Tuubaa mii nga xam ni moom ci boppam dafa jaayante ci digganteem ak suñu borom tabaaraka wa taala, jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey jii ñu faye ko lii ñu ko faye. ndax boo xoolee ala alladi baayaatuhu bi xalami wa bi midaadi maayan li sullami ala alladi baayaatuhu bi xalami wa bi midaadi maayan li sullami. loolu mu ngi ci mbindum Sëriñ Tuubaa, boo demee ci nooru daara yi na nga ko fa gis. ndax bu ne li ma jaayanteeg suñu borom ci sama xalima ak way tagg yi nga xam ni moom lay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tax lépp luy ay tolof ay lëndëm suñu borom musal ko ci loola. kon loolu mënut a ñàkk nit ku mën a doon rek loo bëgg ak foo ko mën a bëggee muy lu baax dina am loo coono boo ca mën a daj wala loo cay sonn ba keroog ngay am loola. ci sëriñ bi loolu jàngale na ko ci ay jëfam, ci am mbindam ak ci même ñi mu yar sax. ndax boo xoolee ci wàllum jaayante ku mel ni Cheikh Mouhamadul Fadal di jàmbaar yi Sëriñ Tuubaa ji boo digloo waxam juré ji mu fi wax ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa, ndax moo ko nettalil boppam beatu bi nuwati al irada
waaw maanaam bi'tu bi nubuwwatihi al iraada jur gi nga xam ne Sëñ Tuubaa dañ ko koy dàkkantale ni mooy waajuram moo ko jur mu ni loolu la jaay njureel gi la jaay jënde ko ak taalibe ndax lam fi leeraloon ti ba nga xam ni woo Sëñ Tuubaa woo na leen ci Jolof moom ak sëñ Modou Cheikh Mamadou Moustapha mi ak sëñ Modou Rokhaya di jarbaat ci sëriñ bi ak Cheikh Massamba di rakk ci sëriñ Tuubaa ñoom ñëpp mu ne leen lii fi nekk du loo xam ni des koy maye lu ñuy jënd la ku am njëg waaw loolee nag ba mu jàllee ci nettali sëñ Fàllu bi mu ni man ma bindu kayit jox ko ni ko li ñuy wax njureel sama digganteeg yow jaay naa la ko jënde ko li nga yore nag mooy li ma wax rek fii sabilillahi ji li nga xam ni mooy tax a mën a àgg ci yàlla ba sa digganteeg suñ borom lépp leer loolu rek la kon ñooñu nga xam ni ñoom lañ tudde woon ñi ni fi jiite woon di mag ñi loolu lañ doxale woon suñu seen diggante ak sëriñ bi kon nag ñun ñi nga xam ni ay taalibe lañ ci moom yàlla suñ borom defal ñu tawféex joo xam ni mën naa am gisuñu ko ku roy ci ñoom suñ borom mën na laa defal nga raw ñu bëri nga raw say morom rawaale ñu bëri waaw ndax ci biir liggéey boobu nga xam ni suñ Muntaxa yi nga xam ni yàlla ko fi suñ borom yàggal te wéral ko day faral di wax ni pëstéef muy sëriñ bi moom faaw nga am pëstéef faaw nga am yitte ju kawe soog cee mën a am dara waaw yitte ju kawe yooyu nag mooy nga fas yéene jaayante ak moom rek waaw ndax bu na mag ña defoon la mag ña amoon nga ni mënuma koo am lu mel noonu waaye nag boo góorgóorloo dana la defal loo xamante ni bii lu kawe sa njot ndax suñ doon def wala tuxassis fadla rabbi qataala bi si taqaddumin fa xat fa tajhala mu ni bul jël ngëneel li nga xam ni moom ngay ngëneelu yàlla li rek jagleel ko ña nga xam ni ñoo jiitu ren ñamale ko ca ñoom waaw nee na boo ko defee maanaam da ngay juum waaw ndax yàlla suñ borom moom du koy jeexal ndax Sëñ Tuubaa mii nga xam ni lépp luy jàngale rek wala lépp lu baax lépp lu suñ borom di jàngale ci lu baax rek mu jiitu ca ñëpp misaal la ci moom waaw ndax boo xoolee dëkkam bii ni mu mel ñu sosoon ko depuis 1888 mu nekkoon fi ci mbaarum sàkket toog fi tumuranke fi woon tumuranke fi lool ba mu fiy toog di wax yaa xaafira sunubi yaa xaribu inni ubaydun haahuna xarib booba wax dëgg yàlla bokkut ak léegi waaw booba tumuranke woon na fi lool ba muy ñaanam yooyu ca mbaarum ngerama waaye tey jii gis nga ni mel ca bu toogoon rek maanaam yam ci lam fi fekkoon ci diine ji loola di lu baax ndax fekk na fi ñuy julli fekk na fi ñuy jàng alxuraan fekk na fi ñuy def lu baax lépp loo xam ni lu jëm ci diine lislaam la waaye teewut ba mu ñëwee da ko gën a defar gën koo améliorer ba fu diine ji tey ji fu mu war a àgg na fa fu lu baax war a àgg ci diine lislaam Sëñ Tuubaa àggale na ko fa waaw ndax nasaafatuhu kulli min allaqwi taharat wa sunnatahu insha rabbi ubayinu ji loolu ba mu waxoon ni maanaam bu neexee suñ borom sunna Seydina Muhammad sunna nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyil nañu ko fi dana ko leeral yaatal ko ba fu mu war a àgg mu àgg fa loolee nag moo jur ñu war a roy ca mag ñooña bul ni lu baax li jël nañ ko néewatuñ fi jeex na lañ fi defoon muy lu baax seeni jeexantal mi ngi fi waaw sëñ Saliou mii fi jóge barki dem rek ku roy ci moom ci ni meloon ak jaayante gii ma doon ngi ñuy waxtaane ni mu jaayante Sëñ Tuubaa nga xam ni sëñ Saliou boo xoolee alxuraan lim ci liggéey kenn mësu koo gis waaw fi mu jëlee tey jii ak tarbiya fa mu ko jëlee ak fi mu ko àggale tey jii loolu wax dëgg yàlla ci moom rek lañ ko gisee boo xoolee ku mel ni Cheikh Abdoulaye Lahat
nga xam ni moom liggéeyal Sëñ Tuubaa daa dem ba naan sama bakkan bi laa ci gar te loolu lépp jaayanteeg Sëñ Tuubaa gum jaayanteeg Sëñ Tuubaa la waaw Sëñ Fallu wax naa ko gis ngeen li mu wax ji waxam ju réy jooju ba ci ñoom ñépp nag waaw kon loolu nga xam ni mooy thème biñ ci jëloon bëggoon ci indi tuuti rek moo nekkoon noonu comme sama technicien bi mi ngi may signalé waxtu wi ñu ngi ciy ñaan suñu borom defal ñu ci ñi nga xam ni dañuy roy ca saxaaba ya àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wàcc ci xare yi di xeex ngir lislaam lañ daan am ca yiw suñu borom jox ñu ca yiw woo ña di ñaanit ñi nga xam ni ñoo daan ànd ak suñu jàmbaar ji Seexul Xaddim daan ko fekk fu ne mag ñi daan jóge fii di dem ba Mauritanie ngir ak jaayante rek daan jóge fii di dem ba Jolof di feeti Serigne Touba daan jóge fii lu ne ñu ko daan jànkoonteel pour di am li sëriñ bi bëgg wala pour am li nga xam ni mooy ngërëmal sëriñ bi waaw ku mel ni murit bu mag bi nga xam ni moom mënoo tudd ak jaayante mënoo tudd ak liggéeyal Serigne Touba mënoo tudd ak bëgg Serigne Touba muy Cheikh Ibrahima Fall ca tuddoo ko loolu it ku nekk xam na ko ndax bu tey jii buñ nee li may jeexale émission bi li nga xam ni moo jëm ci dëkk bi di warma ji jox nañ ko teg nañ ko ci loxal Baay Faal yi loolu wax dëgg yàlla mooy maanaam Bamba murit la loolu mooy Bamba murit la ndax buñ nee dëkk bi cosaan la fam nam meloon ñu yoon wi sax laay wax yoonu murit bi cosaan li séeréer da cee am ab taxawaay boo xam ni bu kenn wérantewut la kon bu dëkk bi accès fii ñu joxaat lépp delloo ko mooy dañoo delloo bu buum ca booy ba Sëñ Muntaxa lim def waaw lu mu war a def la kon nag li nga xam ni moom lañ ciy sant yàlla mooy di xam ni lépp luñ ñu wax lu ci jëm ci mooy ci war ma jekk ci taxawaay beeg lépp suñu ndimbal la ndax sëriñ bi moom li mu bëgg rek mooy li yàlla bëgg tey li yàlla bëgg rek moo tax ñu ànd ak sëriñ bi waaw comme ñun mënuñoo àgg ca yàlla te Sëñ Tuubaa moom ku ànd ak moom da nga àgg ca yàlla waaw ndax loolu moom wax dëgg yàlla bahabiyallahu alkiram alxurra wa bi baqaiya nabiya charra nu ne waxee ne ko ni lënkaloog suñu borom ni ko suñu borom gërëme ni ko suñu borom bëgge ak ni ko suñu borom farale kon nag ñi ngi ñaan suñu borom defal ñu tawféex jooju ba li nga xam ni mooy sëriñ bi li mu bëgg ci dëkk bi am ko li nga xam ne moom la murit bu mag bi ak Cheikh Ahmadul Muntaxa ak ñii mu teg liggéey bi nga xam ni dañ ak jaayante la rek ndax ñun ñi nga xam ne ñoo war a jëfe ndigal li dañoo war a jaayante ba lenn lu sëriñ bi di aaye duñ ko def ñoom ñi nga xam ni ñoom lañ teg loxo bi ci seeni liggéey bi ci seeni loxoot lépp loo xam ni ni ko sëriñ bi bëggee rek ndigal li ñu doxale ko noonu kon nag ñu ngi santaat bu baax a baax di rafetluwaat li fi jaar lépp di jégguluwaat tamit nag maanaam kàddu yi bu fekkee am na loo xam ne wax nañ ko fi muy njumte ñu ngi koy tuub bu baax li ci jub ñëpp ñu ngi koy sant Sëñ Tuubaa di leen wax seen émission mi ngi noonu Fatxul Manaan fii ci Xidma TV ñu koy amal weer wu jot di ñaan suñu borom defal ñu ndimbal ak tawféex émission bi nag ku ci bëgg ànd ak ñun da nga mën ngaa jokkoo ci numéro yi 77 784 39 20 waaw ku ci bëgg a sponsorisé wala nga bëgg ci ay leeral wala nga am ci bëgg ci ñu daral la ci numéro boobu bu soobee yàlla xam naa Abdou Khadre danañu ko defal ci écran bi ñu ngi tuub bu baax a baax in uridu ila al islah ma istataatu wa ma tawfiqi ila billah wa salaamullahi ala man ittabaa al huda lillahi al karim silmilan ala istighali bi furudin wa sunan sakartuhu li'annahu qad sahani